salaamaaleykum chers téléspectateurs bu Diama TV rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay j'espère que zaman yow fekk na ñëpp si jàmm macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa dafa leen jàmm ñaan leen ngoonu kooru jàmm macha allah ah koor gi nag xaw naa kii mais sant yàlla mu ngi noonu ñu ngi nuyu rek képp koo xamante ne saa bu ëbbigate yaa ngi toog di ñu taaxilu jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la jaajëfal bu baax a baax ndax temps dafa cher bu leen neexoon tey bu leen zappee yam si rek da ngeen di jàll mais ku si jàpp rek yam si da ngay daal taxaw ndax macha allah li fi waxtaan dafa am solo comme ni ma koy waxee toujours nee naa saa bu ma duggee damay nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom dëkk bi ah gannaaw bu ñu nuyoo suñu président ba pare dañuy nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko sutura ak teraanga macha allah defal ko lépp li nga xamante ne bëgg na ko si wakaam gi suñu borom dimbali ko ba mu mottali ko si bak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ki nga xamante ne moom mooy le grand jaraaf du Cap-Vert Alaaji Youssou Ndoye ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam gudd fan gu ànd ak wér yàlla mën na ko yàlla na ko def si bak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaye saa bu ñu tàmbalee rek comme ni ñu koy waxee toujours nee naa duñu fàtte mukk ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu ñaan leen baax a baax yàlla fëgg seen bopp delloo leen seen kanam njaboot waaye itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ñoom la fa caabi féete ginnaaw ñu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla defal jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si bak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaye itam rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu nekk si këru dëgg ga ñoom ñu ngi si dëgg ñun ñoo nekk si li ñu neex waaye ñu leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na leen yàlla xari si àddina yu gën a kawe ñu deec na def si àdduna bi si bak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama waajur bu góor ak bépp waajur boo xamante ne rek mu ngi si biir suuf ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla nañu xippee àjjana dage fa si ni mu gën a neexee waaye itam duñu fàtte benn yoon ki nga xamante ne moom mooy Agui Cissé ah moom ñu ngi koy jooy ba léegi noppeegu ñu ngi koy ñaanal yàlla moom tam yàlla na àggalee ndawam àjjana yàlla mën na ko def si bak Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam saa ma tàmbalee nag toujours dama koy wax dama siy féggoo ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay naatangoo macha allah ñu ànd ak man si li nga xamante ne moom mooy si émission bi tey nag comme ni ma koy waxee toujours tey joo tardé ci na moom si tardé la dëkk moom dafa tardé tey waaye bu ñëwee fii la may fekk damay daal di tourné si Tata Marème nuyu ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal jàmm moom tam Tata Marème nuyu naa la bu baax a baax am mbégte ak contentement partagé ak yow plateau bi waaw may di wax rek auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam may ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam di gërëm suñu ñaari waajur di leen ñaan la yàlla yërëm leen fa ñu tëddax mboolem jullit bu leen fekk bu leen fekk si barke alayhi salaatu wasalaam comme ni nga koy waxee rek di ñaanal way tawat yëpp yal na yàlla defal leen shifa si barke alayhi salaatu wasalaam ñi caabi féete ginnaaw it yal na yàlla dimbali leen raxas seeni xel ak seeni xol ba yóbbuwaat leen seeni biir njaboot yàlla mën naka ndax ñoom ñu fa nekk ñun gënuñu leen waaw comme ni ñu koy waxee rek yal na yàlla dellu si leen seeni kër di ñaanal DG di la ñaanal yow tam di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne Diama TV nekk si dëkk bi yëpp di seetaan Diama TV ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di nuyu sama waa kër sax sama borom kër samay mbokk bàyyuma kenn daal groupe juboo ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal di ziyaare ñëpp macha allah di ñaanal Sénégal gépp jàmm macha allah amin yaa rabbi yal na yàlla nangu ñaan waaye comme ni ñu koy waxee toujours damay nuyu baax a baax ah sama yaay Jóob Gana Tabara nuyu naa ko baax jox ko wàcc waayam waaye du nuyu doomu ndeyam ji nga xamante ne lu ci intérêt la moom Seydou Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax man ba xam dañoo yebante dinaa bàyyi di ma woy Assane Mar boo ko bàyyi man télé laa nekk yow nekkoo fenn lu ma neex laa lay wax te doo si mën dara ay ca mi ngi noonu di nuyu di ziar ñi nga xamante ne ak kontaan si li nga xamante ne moom mooy sponsor yi ñu àndal ku si mel ni dolli ma macha allah mu ngi nii neex torop ah baax si xale baax si mag nee naa la boo koy naan caf ko bi ngay sentir sa gémmiñ sax yow bu doo comprendre te dañoo sóoraale ba sóoraale diabétique yi am na ñoo xamante dañuy bëgg naan soow wala ñu naan meew mais dañuy xalaat sukkar si mais ñoom loolu yëpp dañ ko sóoraale defalal ñëpp li nga xamante ne moom mooy yu xale ak yu mag nga lii xale bëgg nañ ko waaye te mag ñi dañ koy naan caakari bi nag ala rawati ndax boobu nee naa la boo koy lekk boo amul bëñ sax da nga koy daal di sax ndax nooy gu mu nooy macha allah ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñoom tam seen liggéey gën a avancé waaye tam kenn du ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire gis ngeen accessoire bi ñu fi teg nii ah boobu tam dañ koy maye ah teg naa ko fi nag xaw na fee kii tuuti mais comme ni ma leen ko waxee woon rek day dem man tey benn mère man na ma oo sax ma kontaan rek jox ko
ça dépend si li ñuy waxtaanee rek nga dugg si lu am solo rek mu daal di la koy jox mu daal di dem su ko defee nag li nga xamante ne aussi moom mooy boîte bi lii defe naa maquillage la am na base am fond de teint am poudre ak li nga xamante ne moom mooy crayon maa ngi koy seen si biir donc yéen ñi nga xamante ne ñooy xale yi di seetaan bëgg maquillage si Korité bi yéen itam woo leen ma daal di leen koy may gratuite doo leen fay dara numéro téléphone yaa ngi seen bas écran 78 la 116 82 38 waaye itam li nga xamante ne moom mooy suñu sachet ndogu mu ngi fi defe naa boobu léegi yéen a ngi gis ñu yor ko mu ngi nii am na koo xamante borom benn tali ñëw na fi léegi daal di jël si bosam donc yéen ñi nga xamante ne aussi gañe ngeen ko damay ñaan rek ngeen daal di daw ñëw jël si ko su ko defee rek dañu daal di ñeneen ñi daal di mën a am ndax soo da nga fi wàccee su keneen oote waatee dama koy jox gis ngeen lii boo ko amee da ngay daal di def ndogu bu neex am nga fromage am nga meew am nga tàndarma am nga chocolat am café am suukar dara desatul lii moom ndogu complet la macha allah xanaa institution ak yooyee si manqué ak beurre te loolu du problème ay ca ñu ngi nuyu baax a baax ñi nga xamante ne yëpp ñoo si jàpp wax dëgg yàlla ku si mel ni tonton Moussa Ndiaye ku si mel ni ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire ñu ngi koy nuyu baax a baax waaye itam di nuyu ak gërëm ku baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton El Hadj Gueye waaye itam nuyu baax a baax ñoom tonton Seydou Kane ñoom ñëpp macha allah ku si am yéene rek te defoo rek xam naa am na lu la téye macha allah waaye itam yoon du yem si benn ne koy naxarloo ma ko doon arrêté leen li ngeen def ayca numéro baa ngi noonu mën ngeen tàmbali daal di woote waaye dañoon dekkoon si thème bu am solo muy sukkaru koor waaye si biir sukkaru koor bi dafa am démb lu ñu génnee lu am solo muy ñi nga xamante ne ñoom ñooy góor ñi xam nga sukkaru koor jigéen a tax ñuy wax waaye dañuy dugg bi yoon si góor ñi parce que comme ni ñu ko commencé woon démb dañ fa commencé woon fekk heure bi xoj na waaye mu nekkoon lu am solo mooy que tey jii da ngay gis koo xamante ne day yor soxnaam si kër du ko defal dara jëndalu ko dàll jëndalu ko yére jëndalu ko greffage jëndalu ko dara moom daal li mu am jigéen ñi si bitee koy lekk lu toll ni weeru koor jot nga war a sagal sa jabar jox ko mu dem am lu mu yóbbu si ay mbokkam mbaa nga jox ko mu am lu mu jox sa yaay ndax mu kontaan déedéet tu préfères nga jël sa alal jox ko ki nga xamante ne tey moom nga nekkal muy sa coro nga jox ko pour mu am point si sa kër pour mu dugg pour ñaawal sa soxna xam nga am na yoo xamante ne tamit da nga koy def waaye amaana loolu da nga koy def mais tàngal sa xolu jabar la tàmbali te nekk lu war wallaay may li nga wax dëgg gu wér peng la ndax jigéen buy sëy dafa sonn dëgg la yow góor yaa ngi jëlee nit comme ni ma ko waxee woon démb rek yaa ngi ko jëlee si kër ndeyam ak kër baayam dëgg la kon moom bu ñëwee sa kër continuité la war a doon dëgg la waruloo ko jël di ko def naka sa dul noonu dëgg la yow yaa ko jël sa ndeyam ak baayam bu dee am nga ka forcé ñu kenn mu def lu mu mënul wala lu mu amul yow bu dee yow yàlla mën na la gan li la war sa diggante ak sa jabar soo ko defee sa kër jàmm ne ñooy dëgg la waaye yow tey jii nga am li nga am war ko jox sa jabar ji nga xam ne nag moo lay jural ay doom mooy sonn si yow nga nekk fi ñukka dem xool beneen xale bu jigéen si biti maanaam sax parfois di nga gis koo xam ne bu taxawee sa jabar taxaw dañ naan cim dëgg la ak lu ma doyee lii waaw nga dem jël li nga am yépp dem jox ko sa jabar toog say doom toog loolu du diine loolu c'est même bu dul waxu diine sax c'est pas humain c'est pas humain kon nag nañ delloo si waat xel yi ñu xamante ne nag yàlla moo bu leen boolee ay way dencante dañ koy defal sa na mu gën a rafete li nga am yéene ko nga lawaay sa njaboot ndax boo ko yéenewul sa njaboot dem yóbbu ko si biti yàq nga ko doo si am yàlla doo si am yonante bi sa jabar toog di souffrir yow li nga xamante ne moom nga ko waroon a jox mu dunda si ak njabootam xolam neex mu bëgg sa kër neex sa kër am tuyaaba am jàmm nga jël ko dem yóbbu ko si beneen xale bu jigéen boo xamante ne takkuloo ko dëgg la du sa dara nga jël sa xaalis ñeneen ñi dañuy xañ sax seeni doom am na ñoo xamante dañuy xañ sax seeni doom imagine tey ndogu jot sa coro ne la dama lay invité ndogu tey ndogu jot nga waroon joxe sa kër dépense war a joxe loo xamante war nañ fa mën a ndogoo doo ko def de da ngay jël li nga xamante ne moom lañ war a ndogoo ñoom jox ko corole pour mu dem préparer si wàcc si li nga xamante ne moom mooy ndogoom bu mu war a ndogoo buy ñëw te yaa ngi wàcc sa kër say doom lekkuñu ñu ngi war a ndogu xam ne leer na la ne mburu sax amu fa leer na la ne sukkar amu fa wala beurre yow nga jël sa xaalis financé ko feneen boo paree dem foofu toog di galla yaabe nga góor ñi léegi da ngeen ma jéggal nag waaye weeru ko day jot ñu oo la sax nga naan dama allo waaw maa ngi bureau di liggéey wala maa ngi fële loo si man mënoo si dara xamoo fu ñuy nekk sax duñ fa ne di dañuy dem di ndogu ji si seen kër kii yi nag ñu da ngeen di feeñal parce que da ngeen def loo xamante ne du yoon jigéen ñi dañuy jooy dañuy souffrir te c'est pas possible du ñëpp dëgg la am na ay góor ñoo xam ne ils sont très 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 responsables dëgg la surtout am na góor ñoo xam ne ils sont responsables dëgg la foo gis ñu baax am na ñu bon ak lu ñu muntu def si biti seen jabar fañ ko teguñu fa kenn dëgg la
bu am na ñoo xam ne noonu la ñuy def. dañ lay jël seen jabar yëkkati ka teg ka. dëgg la bu ñuy may keneen si biti xam nga ne bu boobaa ku jigéen ki yoonam. dëgg la du la sax lijjanti. dëgg la mais bu fekkente ne yow lii nga xam ne moo la waraloo sa jabar defuloo ko. nga jël la nga am dem di ko yóbbul beneen ab jigéen si biti. may tam nañ waxante dëgg. c'est pas normal du yoon. loolu neexul. du dëgg du yoon. neexul baaxul. dëgg la neexul baaxul. dëgg la dëgg fa yàlla. du dëgg du nañ yoon delloo si xel yi daal. il faut ñu delloo si xel yi jigéen ñi ñoo leen góor ñi yéen a takk jigéen ñi. dëgg la yéenay seen i càmmañ. dëgg la yéenay seen i baay. buñ la joxee jigéen. pour nga mottali kala. dëgg la mottalinte la rek. dëgg la du dëgg. kon nag ñu xool ni mu gën a rafet rek ñu defee rek. kon dëgg la te am na jigéen ñu jàmbaara ñoo xamante ne comme ni ma la ko waxee am na ñoo xamante ñu ngi dund loolu seeni biiri kër mais kenn xamu ko da lay leen de dox nga ba gis sa jëkkër wala nga dox ba gis mu nekk si loo xamante ne nii normalul ayca dafa mel ni jooma ñëw na ubbil leen ma ko bunt bi moom mën a tardé jooma ñëw na ubbil leen ma ko bunt bi maa ko waxoon bu mu fëgg ayca mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee day gis ñoo xamante ne tey jii dañuy gis seen jëkkër xam ne seeni jëkkër ñu ngi def nii xam ne li ñu nekk du dëgg du yoon mais ñoom dañ koy toogu waale mu ñu waale ko ndax bëgg sëy waaye itam des fois ñu wax ne jigéen tey bu la dara dalee tey yow nga nekk si kër di muñ sa jëkkër nga gis mu ngi def naka sa doon noonu nga koy muñ di ko toogu waale loolu noonu bu yàggee est-ce que xam nga ne toujours dama koy wax nee naa jigéen ñi ñu si bëri ñoo indi seen bopp problème ñoo indi seen bopp ñuy am ay cardiaque ay cancer après lu si yoonu ko góor gi dara de da ngay feebar tëdd bu dee ko gore la mu toog ak yow bu du ko gore nag mu jël la ba cala fii dem xoole ji keneen ñëw toog loolu la fa demee taamareem wallaay dëgg la may ndax am na jigéen ñu bëri ñu ngi toog di muñ te xam nga li si graaw mooy sunu maam yi sunu yaay yi lañ mënoon a muñ bu jëkkoon dëgg la di ko wanaasu te dara du leen si fekk duñ si am benn feebar amatul si génération dëgg la gis nga génération bii dañu fragile goo xam ne lu ñu muñ lu tuuti rek mu jural leen feebar dëgg la ndax santé moo amatul moo tax naqaral noo nit amul njariñ dëgg la sa jabar la dañ la may jabar yaa ñëw ñaan ka kenn forcé wu la ka nga jël ñëw takka ka def sa mariage mu neex dëgg la macha allah Aïcha ñu jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ziar naa la. allo. allo oui. ziar naa la soxna si noonu de. Malla Sini. goro jàmbur. Malla. ziar naa la ci loo ne. maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay bu baax est-ce que doo wàññi. di nuyu sama yaay bu baax jooju sama goro bu baax boobu. dëgg la. waaw. sama goro bu baax boobu bëgg ma bëgg ko ñu bëggante. dëgg la da ngeen bëggante loolu dëgg la. waaw. wër na Sénégal ma koy ñaanal yàlla gudd fan. amiin yaa rabbi. téye na ma. bëgg na ma. dëgg la. fonk na ma. dëgg la. damaa sikk waaye xoolul dara ci man lu baax rek lay xool ci man. dëgg la sa toogaay ko waral. ma koy ñaanal yàlla gudd fan ba bañ koy teral ñaar moo Papa Assane. amiin yaa rabbi. waaw incha allah. amiin yaa rabbi yaa waaw kontaan naa trop nag. yow kenn di yow Coulibaly Massiré. moom moo baax rek. dëgg la waaw moom yaay sama anti stress. dëgg la macha allah. yal nañu yàlla fal cat. waaw loolu rek laay ñaan. amiin waaw kontaan naa trop nag. waaw yaay sama laa koy wax anti stress jaxasoo sama njaboot. dëgg la. bëgg sama njaboot. dëgg la. waaw may nag peñey bëgg naa peñey. yow joxuma la dara. sa yaay say loolu macha allah. dëgg fa yàlla peñey. yow joxuma la dara yow man maa la jox. loo ma benn stress. nooy da nga am si peñey bul wax dara. Marème Ndom. waaw mu ngi noonu kontaan naa. maa la gën a kontaan si ni kontaan naa bu baax a baax. waaw yàlla na jàmm yàgg yàlla ko bëgg ay fas. aywa déggal loolu. déggal ak a jóge. xam nga mooy lu ñuy wax toujours. xam nga nit buñ la téewee rek na nga toogee tax. toujours Wolof Njaay da koy faral di wax. nit ki da nga toogee moo tax ñu téye nañ la téye. waaye boo toogal toogaay ba nga war a toogee amaana duñ la téye ni la war a téye. tey jii bu nit duggee si kër di def lu ko neex wala di wax lu ko neex amaana tey. diggante bi mënoon na dem ba ngay demee neen li mais man dox naa te gis naa tax dama jaxasoo nag yéen nekk damay dem si yéen di gis nekkin bi ni mu nekkee macha allah ñu ngi félicité encore une fois di wax ne nga yokk sa loxo loolu foo tegoon boo defoon fukk defaatal ko si te xam ne loo def su lu baax doyul ay ceeb dañu jël ki ne si ligne bi 78 la 116 82 38 allo allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam. may naa ça va. ça va bien soxna si maa ngi lay ziar. ça va. maa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñu woowee. man maa ngi leen di woowee Taglu. Taglu tur bi nan la. waaw. Fatou.
Fatou maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu baax. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah tey taglu foo ñuy wooyee bayee wala fan. te indi ko ñaan bi comme Binta Thiam. ah d'accord. waaw. maa ngi si jàmm. ça va si jàmm bu baax a baax. ça va bien noo jotee weer ça va émission bi tey laay suivre léegi nii ma ne xaaral ma woote. dëgg la kay. ça va. ça va sant yàlla bu baax. waaw ça va. maa ngi si jàmm bu baax. bëggoon rek ci suukaru koor yi. ok léegi xam nga nooy def da ngay coupé nii nga duggaat ma dalal ma am ku may dalal nii après nga woote waat incha allah su ko defee nga déglu thème bi wax ma sa xalaat ak li nga si xam incha allah. waaw ok waaw amul problème. waaw kay merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu damaa bëgg nag yéen ñi nga xamante ne yeneen seetaan boo leen wootee thème bu ñuy waxtaane ngeen daal di si dugal li nga xamante ne moom mooy li ngeen si xam parce que mënuñu wax ne waxtaan nañ te xamoo leen si dara wala waxtaan nañ te dundu leen ko dund am nañu ko dund am nañu ko dundul macha allah loolu la ñuy waxtaane souvent rek donc nag yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre loolu leen si mënti xam rek woote leen ngeen daal di ngi jox li nga xamante ne moom mooy seen point parce que lu si ne rek bu ñu koy waxtaane yéen a tax bu ñu koy waxtaane xam ne yéen a ngi koy dund moo tax ñu koy waxtaane ñu nekkoon fu am solo mooy que xam nga man toujours dama koy wax ay man sama kii kañ lay bàyyi tànde suba di nga bàyyi tànde taal ma micro bi mi ngi noonu moom dafa tànde tey laaj naa kañ lay bàyyi tànde bu ne ma suba doy na waa damay jàll si moom bu dee caméra am tàkk na rek ma bàyyi ko mu nuyoo ñu dalal ko le temps que ñu continuer waxtaan bi ziar naa la téléphone silencieux def naa ko mode avion bi gën a garaaw ak pare. ci noonu siyaar naa leen namm nañ la auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax dëgg la di sant suñu borom kër tamit bu baax macha allah mbokk yeeg mag yeeg ñëpp di la sant yow bu baax dëgg la plateau bi waaye di sant sama mag ji nga xam ne moom la ñuy bokkal plateau bi à chaque fois dëgg la waaw macha allah macha allah tey dangaa béeli de lu xew nii tey da nga ñëwee tey dangaa ñëwee doole tey soxna si dafa béeli dama def yiw def kon waaw tey da nga loolu moo ma jaaxal tey da nga def yiw mais robe bi dafa rafet lu tax yiw nga oote. yii dama la si wutal lu tax utaloo ma si yéen ñaar ñëpp laay si wutal yow tamit lii baaxul li nga def lii baaxul de utal ñu si robe yi de bu ñu sol di ñu bàyyi Aïcha mu ngi noonu comme ni ñu koy waxee toujours ñooy bokk li nga xamante dafa mel ni moom waaw man ay xoolal yaa ngi wéli si écran bi tey ma laa wan sa bopp. sérieux déedéet lii du dëgg waay jëlal ma lii. kay dama def jongo ma de attention bu la laa woote. kay bu la nga woote ak jàmm ji. doy na waar xam nga des fois ñuy waxtaan mais lii daf siy baax ñuy dindi stress yi wax di foo di kaf di ree xam nga émission bi divertissement la mais toujours dañuy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo toog si kër yi. ñu nekk fu am solo tey démb dañ fi souligner point bu am solo. nga doon si xuus ma dagg la. ne la faaw nga bàyyi ba suba ndax lii xajul si 1 minute. démb da nga ma dagg samay tànk nga ko dama laa dagg démb. ma bëgg a ñibbi di raam. waaw gis nga raam si ñaaw na day na waar ñaaw ndànk sax mu ngi noonu si lañ nekk tey point boobu la ñuy daal di waxtaane mooy que tey comme ni nga ko waxee woon bi démb rek dañuy dugg tey si góor ñi ndax tey démb wax nañ ko ne dañuy gis góor ñoo xamante dañuy xañ seen i jabar ndax seen i coro dañuy xañ ndogu seen waa kër ndax seen i coro est-ce que loolu jaar na yoon démb nekkoon nga fu am solo ñëwaatal ma si loolu soxna may na démb dama ñibbi rek gis kaa bu gën a garaaw boobu. ay waay mooy lan yow si kaa rek nga man kii chaque jour kaa yu bees ak tàng jër. man kii jaaxal na ma sur le plateau. day na waar am ku may waxtaanal sama benn xarit di ko nuyu de passage. jarul yegg ci turam. dëgg la jaru ko. ñuy waxtaan ci guddi gi. mu ne ma nege ni daaw. maa ngi toll ci moment yu metti dëgg la mais tey. yàlla dindi na ma ci loolu. dëgg la malgré génn ci sëy du lu baax. dëgg la ndax doonul lu gënal yàlla. waaye doonul lu bon loo xamante mais moo koy takk yàlla mooy takk sëy. dëgg la waaye yàlla mooy tas sëy. dëgg la maanaam doonul lu ko gënal. dëgg la waaye bu waree am rek. day am yàlla bind kenn ma ko mënu si dara mu ne ma doon na nag loo xam ne du ma ne gënal na ma waaye sant naa ci yàlla. ndax yàlla jàppale na ma ci. te leeral na sama yoon. dëgg la ndax néega ni daaw. maa ngi ci moment yu metti. dëgg la surtout ci korité bi. korité bi man maa doon am na lu ma doon def rek ba gis sama téléphone jëkkër. dëgg la mu yónnee corom si mu nekkoon. dëgg la 60 000. dégg nga te moom xam naa lekk ko sax soble xaar moom mu jox ko 8500. dégg nga loolu très sérieusement. moo fi am 8500 envoyé que les matul 60 000 10 000. billaahi dégg nga loolu envoyé que 60 000. ci koo xamante ne yow sa soxna la jural la. dëgg la non góor ñi booy wax sa jóg da nga bëgg. da ngay am envie jël yet di dóor di leen drip yow day góor yi réew si waay. day na waar il faut gis yi dugg parce que tout le temps am na ñu sikk de waaye am na ñoo xam ne nag ay yaaram la dëgg la waaw am na ñu baax am na ñoo xam ne ndeysaan heure bii tey da nga naan xam nga toujours dañuy waxtaan si jigéen toujours li ñuy wax dañ naan jigéen
jigéen mais lu jigéenu il faut góor nekk ci souvent parce que dañuy wax li ñuy wax si jigéen ñi am na si góor ñi nekkul góor ñi kese jigéen ñi kese ñooy def góor ñi tam dañuy def am na góor ñoo xam ne dañuy tas seeni kër ngeen baal ma jéggal ma si kàddu gi am na góor ñoo xam ne dañuy jaxas seen am na góor ñoo xamante ne dañuy teg fitna seeni soxna am na góor ñoo xamante dañuy xañ seeni doom pour ñu lekk pour ñu joxe dem ak benn coro seen coro comme ma koy expliqué sax nee na am na ñoo xamante ne koor day jot ñu ne la man kat tey invité naa la sama kër pour nga ñëw ndogu si yow coro de invité naa la sama kër pour nga ñëw ndogu si yow ndogu loolu ngay préparé tey sa kër wóor na la bàyyi woo fa dërëm nga jóg jël sa xaar bi nga yor jox ko sa coro mu teg ko war a gàllayaa bi ngeen war a def ndog lu baax bàyyi seen kër du sax amu fa loolu réy da nga gis góor boo xam te ne day préféré ànd ak corom restaurant duñ la génnee ko reer bu baax dindal ko glace muy ñibbi nga jox ko lu duun mu ndékkee bu xëyee ndékki amaana bisu bu ndaw amoo ko ci moom dëgg la sa soxna si nga xam te ne danga ko takk ci faratas yàlla sunnas Muhammad mu doon lu la lew pour mu lekk ci yow sandwich bés bu ko defee na ne yii tey moom la rëy na waaw tey lii rëy na sandwich xam nga loolu dafa garaaw loolu doon na lu raar ci góor ñi torop doon na am na góor ñoo xamante ne maanaam defal seeni coro mu leen gën a jox seeni jabar man xam te man lii xaw ma lan dëgg la kenn xamul lan la boo xoolee ba ci biir seeni jabar ñooy gën a jonga ma 1000 fois dëgg la 1000 fois que ñi ñuy topp ay lay ndaw di wàccee seen jabar di minimiser seen jabar pour lan koo xam ne xale yi tuuti la ñuy yor comme ñoom xale yi tuuti la ñuy yor comme ñoom ay xale yu ndaw la ñuy yor comme ñoom si dëkk bi du lépp lañ li ñaan du lépp lañu mën a wax daal du lépp lañu mën a wax macha allah kii nee na may naa man dafa mel ni sama waa Grand Yoff dafa ñëw est-ce que doo ma yëndul foofu DG dimbali ma jëlee ma téléphone bi su ma paree door a lire sama message décroché ko foo nga joxal ma ko mu ñu leen mu uyul ma ko su ma paree lire message maa ngi seen benn message bu am solo si Facebook bi donc comme ni ñu koy waxee toujours lépp looy wax lu ne rek am na kuy toog si kër nga kii démb bi mu envoyé message bi partagé naa leen ko yéen ñaar ñëpp xam nga tama jox leen ko parce que tey da ngay toog di waxtaan moom nee na am na loo xamante da ko jàppoon si xolam dafa nekkoon si xolam mu nekk lu ko metti amul fu mu koy jooyee démb la ñu seetaan am lu bëri loo xamante da ko génne si xolam mu soulagé wu bokk pour te dire amaana daaw ree may nañ ko démb mu ree may nañ ko démb mu waxtaan démb dafa ma envoyé message di ko tegle ma xam ne kii li nekkoon si moom génn na parce que mu ngi waxtaan ak nit ñi mu ngi lay wax soxla mu ngi lay wax li nga xamante ne moom la dund donc mooy li ma wax toujours ñun ñi nga xamante ne ñoo toog si télé yi ay porteurs de voix lañ ay porteuses de voix lañ donc bu ñu toogee li ñuy wax pour rek ngeen jarañu si pour rek ngeen defaru si moo tax ñuy wax waaye itam ak loo mënti dégg taamareem góor ñi ñenn si ay góor si ñu ko war a wax war nañu changer seen doxalin waroo tey xañ li nga xamante ne moom nga jur sa géño nga beddi ka ndax jigéen loolu si jeunes yi la gën a bëri booy seet am pagaay si jeunes yi couple jeunes yi la gën a bëri dëgg da ngay takk xale bu tuuti mu jonga ma mel na ma war a mel nga takk ko si farata yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga indi ko sa kër mu sëy si toog di la muñal déggal la nag dëgg la ndax am na xale yoo xam ne tey boo leen nee duut baaraam balaa ngaa daada ñu ne la duut baaraam mi la duut la si bàyyi yàlla suturaal la may la koo xamante ne yem na si say waaw toog na léegi yow nga jël loolu bëgg ko def benn autorité boo xam ne dëgg la def ko benn pouvoir boo xam ne danga ko si ñoñantale di ko si xoqatal di ko def yu métti dëgg la te xam lu muy bañ nga di ko def di ko def doo kaf dooree dëgg la boo génnee sibiti nag lekk mu xale jigéen yi ay ca maay muus mi ñëw leen ut leen seen yet fu leen neex du rafetul yow jabar takk nga ko mu ngi toog même bu dee jabar ju tàng la sax yow lii la war defal rek parce que xam nga li may wax chaque jour ku nekk boo defee li la war rek problème du am dëgg la te yow lii boo nit ku nekk bu defee li la war problème du am mais ku nekk na nangul moroomam parce que yow ku nekk mën na def li ko war mais dina am ku bañ ku siisu ne dul nangu yow mukk sa lii la war dëgg la pour lan loolu dëgg la loolu day tas kër yi macha allah góor ñi si bëri nag na ma yàlla baal nag wax dëgg fa yàlla samay càmmañ ngeen samay papa ngeen samay doom ngeen mais ñu si bëri ñoo tas seen i kër dëgg la mais nag li ñu war a wax rek la ñu wax mooy li ma wax sànq nee naa yenn jigéen dañuy dund seen biir kër ak dangay jékki-jékki dégg diw dafa daanu crise léegi dee wala diw dafa amee goitre mbaa dafa amee cancer la moo ko indil stress ak xol bu naqari du leneen stress di souffrir en silence dëgg la boobu mu xol boo xam ne amoo foo ko jooyee est-ce que góor jar na ko da koo jàpp waaye yow ko si souffrir ku ci souffrir ba dee boo dee yaay perte dëgg la sa njaboot perte góor ñi jaruñu ko bu la leeree ne sa xol maanaam des fois sa xol tàng ba yow du xammaytoo yow dëgg la xol nga am wala xeet génnal naa ni ndox wala nga ne kii dof la jàppee nga dafay wax
boo ko deful doo giif di góor ñi ko leen topp dee mbaa du souffrir yenn souffrance da koo jar. non nit sax war nawul la yàlla tegul keneen dina ko teg am na góor ñu baax wax dëgg neex yàlla bu ci jëlee suñu exemple suñu borom kër am ñu baax mais des fois nga gis góor ñoo xam am yërmande day toppee du ñàkk un petit mais ñu am yërmande ñu am yërmande dëgg fa yàlla ku si mel ni sama bos papa xale yi Moussa Wane Assane mu ngi noonu wax dëgg fa yàlla góor gu am yërmande mais am na ñoo xamante ne mën nga bañ a ñàkk sikka am na yërmande waaw mu ngi noonu jéeju bu re ban na ok jéeju donc ñu ngi lay ziar bu baax a baax jéeju bu re ban na day la waar taaware ak foo mënti nekk jàppal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar incha allah rabbi suba bu neexee yàlla yaay si plateau bi ngay bokk xam naa toogaay bi sa gémmiñ dina xasar nga bëgg a wax mais suba looloo neex nga wax maa la ko wax mi ngi noonu comme ni ñu ko waxee comme ni ko Jooma waxee nee naa la tey jii góor ñi jaruñu tey nga nekk di souffrir ba bëgg dee xam nga looy xalaat suba imagine nga am ay doom toog ñu lay teg lu metti ngay souffrir wala sama xam nga man lan laa jàpp man lan mooy sama vie li may wax toujours nee naa leen jigéen boo bëggee noppalu bul xool bul lijjanti bul faale xam nga yow lan mooy l'essentiel bi lañ la defal li war si yow bu waree si yow sama jëkkër dama koy romb mu taxaw nii si buntu kër gi ak jigéen ñii laa koy rombee vri war nga ko ne ko lii safuma déedéet des fois ma dem da siy baax xam nga lu tax xam nga tax ma wax loolu parce que bu ñu xamee ne yow daf lay metti toujours dañuy def mais boo rombee faale woo leen bu subaa dañuy baax loolu rek gerte gi ayca 78 la 116 82 30 allo maaleykum salaam ñu ngi lay ziar mbaa yaa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee Gisoo tur bi nan la Seydou Thiaw borom fataay neex Assane Mar ziar naa la ci loo ne naka yi tey dëgg la macha allah dëgg la torop dëgg la amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi dëgg la amiin yaa rabbi dëgg la dëgg la yow yaa ma mag te man dëgg la dëgg la amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ngeen bokk si yéen ñëpp bu soobee yàlla Seynabou maa ngi lay fay mu ngi noonu maa ngi lay fay bu baax ayca moom dafa mel ni dafa dem de Seynabou ayca daa may nekk si ligne bi incha allah rek moom si booy dolli may la bëgg may naa la jarul ngay ootewaat yoo xam naa la lay dundal ayca mu ngi noonu dañoo am message bu am solo kii nee na kii man turam depuis OTV la woon turam nee na xaw ma gas number woon xaw ma lanax la nee na may naa maa ngi leen di béggee thème bi am na solo mais les garçons loo wax si ñoom am na lu des te góor a ko wax ayca ñu jël ki nekk si ligne bi kàlla dem na ayca mu ngi noonu dëgg la xam nga tey seen moroomu góor moo def li nga xamante ne moom mooy commentaire xam nga comme li ñuy waxee toujours sama gan gi ñëw na waaw bu ma nee dugg ma jox ko mu libéré wu balaa heure ndogu di jot comme li ñuy wax toujours rek nee naa leen lépp loo nekk comme ni nga ko waxee am na ñu baax am na ñu bon waaye itam am na ñoo xamante ne nga li may wax léegi loolu fu leer laa ko teg góor xam nga lu mu bëgg nga koy teg ignoré ko mais su dul loolu boo koy topp di ko xool di gis ay téléphone am di dugg si duusi di yendu am la may rek si dëkk danañ ci am na lu muy wàcc dëgg la ki faale ma li day bàyyi dëgg la day bàyyi dëgg la macha allah ayca dañ koy daal di bàyyi moom tam mu daal di ñëw nànk si plateau bi ñu bàyyi ko jox ko sachet ndogu bi nag boole ko nag ak xeeb macha allah ndax comme ni ñu ko waxee toujours ki lay seetaan ak ki la bëgg rek amul mënoo la fay parce que nit ki lay seetaan yëkki téléphone am di oote kooku mënoo amoo fayam donc ñu leen remercier bu baax a baax ñu egsi nuyu naa la bu baax mbaa yaa ngi si jàmm
alhamdulilah maa ngi lay ziar bu wér a wér waaw nan ngay dundee émission bi gis naa ne yaa ngi woote fan yëpp macha allah émission bi vraiment daf ma touché. dëgg la surtout seen ñëwal nii thème yi ngeen tuuti joxe démb. il me semble que maa ko moom. dëgg la gis nga ni ma mel. dëgg la melu ma woon nii. dëgg la feebar la. du jëkkër du rakku jëkkër du dara gisuma kenn. ak samay mbokk kese. dëgg la pour te dire en vrai sax am na lu ma la andiwaale woon dama xamul na est-ce que dina si possible ndax xam naa émission bi. daa mel ni. ñun ñoo tax daal nga koy. dëgg la touché na ma démb tellement que. moo tax ma jël sama crédit. dëgg la avant-hier woote dëgg démb la aussi bi nga waxee dafa mel ni man dëgg maa la doon wax. dëgg la macha allah nañ ci émission bi trop. macha allah vraiment seen kii bi neex na daal. dëgg la ñu itam kontaan nañ trop si yow macha allah ndax xam nga ki la bëgg rek moo la sonal te bu la neexoon ne xam nga li yëkkatiwul kenn mais geste bi rek moo rafet da nga lay ñaanal yàlla yow itam bu baax a baax yàlla may la xolu muñ dimbali la jàppale la taxawal la si bàq Seydina Muhammad loo mu indi loolu su dee mën naa ko gis dina baax. non mun nga naa la ko wax. d'accord si c'est possible tamit. parce que man. ku ma jàppale rek laay ñaan. waxal yaa ngi télévision ku nekk ak lay seetaan. instant yi dama feebar. sama bët melul woon nii tension oculaire lañ wax ne moom la. dëgg la ma dem def si benn ophtalmo. mu defal ma scanner. ak ay analyse dëgg la léegi bi ma defee analyse yi sama benn tonton moo ma jàppale. boole ma ak benn xaritam. mu jël ma cas social. dëgg la scanner bi daal. moo ma të. moo la të dëgg fa yàlla moo ma të. dëgg la moo ma tëdd. dëgg la jooy naa ko fu ne nag. te gisaguma kenn. dëgg la waaw. scanner bi fa nan lañ la wax si la toll. non waxuñu la dara d'accord incha allah dinañ si taxaw bu baax a baax à partir de tey jàppal ne lu ma si mën incha allah naa ko def fu ma war a dugg naa fa dugg te dina réglé bu soobee yàlla am naa mbégte bu baax a baax si yow merci beaucoup ay ci xaama jox la sa peñe yow dama la siy boole waale lii sax ok xam naa yow la fi doon xaar ndax boobu ba léegi maa ngi ko fi teg di xaar ku ëpp lu mu woote waaye ku ne rek li nga moom ngay jël mu ngi noonu ay ca maa la jox lii xam nga lii qualité bi jot rek nga takk ko rek def ba mu baax fekk nga am ay ginaar yu bëree bëri macha allah ginaar tamit fii laa koy jël ak kay bu soobee yàlla loolu du benn problème ay ca ma defal la ko nii merci ñoo fa yow jàppal ni li la jox yaa ko moom incha allah yor naa sa numéro tey si guddi dinañ déggante bu soobee yàlla merci beaucoup nuyu ñu waa Grand Yoff bu baax a baax jërëjëf merci yal na la yàlla jàppale jërëjëf alayhi salaatu wasalaam Aïcha mu ngi noonu comme ni ñu koy waxee rek xam nga ku am yaakaar si moom ku am yaakaar si yow yaakaar warul tas maa fi gën a gaaw a jooy waaye tey tey dama jooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog di ñu seetaan ñu ngi seetaanee fu ne Tata Ngoos maa ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi seetaanee fu nekk macha allah xam nga li ñuy wax toujours nee naa boo gisee bu la nit waxee problème am sax yow boo amee problème nit wax la problème nga fàtte sa bos parce que ñu ngi dundee moo metti wax dëgg yàlla mais daal dañuy bës suñuy xol rek te eggale suñu émission ne xam naa su fekkee dañ dara nekk fii moom di kii moom émission bi tey du egg man damay wàcc plateau bi léegi abal leen ayca mi ngi noonu yéen ngi seetaan aussi mën ngay woote 78 116 82 38 waaye daal boo leen bëggee dégg dëgg incha allahu rabbi gis ngeen li mu fi jooy te bëgg naa bu soobee yàlla à partir de tey lu ma si mën say nit samay nitu taa ma dem fu ñu mënti dem ñu jéem a lijjanti ba dimbali ko mu def li nga xamante ne moom mooy scanner am xam nga li ñuy wax toujours nit am na alal di dul jeex toog si bëgg dimbali xamul fu muy jaar télé boo koy seetaan da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax seen soxla ñi am yërmande toog di seetaan am seen alal di xool fa lañ ko war a jaarale mais à partir de tey lu ma si mën incha allah dinaa ko def loo si mën defal yow itam loo si mën defal lu ñu mën rek dégale ko jël ko yóbbu ko te li ñuy def lu nekk day àndax sutura waaye itam nit ñëw toog si télé jooy ko bu leen di joxe alalam war nga ko wan ne que dugal naa ko fii comme genre émission boo xamante ne rek dañuy indi ay solution comme noonu laa ko bëgg naa ko dara jàppee rek parce que tamit bëgguma nit jox ma dara ba pare après du gis fu ma ko dugal wala ma ko daal parce que nit ñi xel yi bokkul comme ni nga ko waxee mais daal jàppale ne bis ni ko tey incha allah rabbi su ma jógee si lii dañuy dox si lii bu sooba yaa te bu sooba yaa scanner bi dina ko def ndax dogu naa ko tey te xam naa day am ayca mu ngi noonu yéen ñi seetaan aussi mën ngeen participer mu ngi noonu gis nga yow jooma yaa ngi doon wax lu am solo xam nga yaa ngi doon wax naan jaru ko xam nga des fois nga feebar ñu abandonné la nga feebar bi bu nekk ko feebar physique toogal nga muñ ak ku mun mënti dal muy góor di jigéen toogal nga muñ nga jaamu si yàlla exemple tey moom ne dafa feebaroon ay waajuram ay njëkkeem bàyyi ko jëkkëram bàyyi ko àdduna tam du nii nañ jël kii nga daal di ñëw si loolu ay que 78 la 116 82 38 allo
allo Aïcha boo leen wootee s'il vous plaît ngeen wàññi seen télé su ko defee déggante bi mën a neex sinon bu dul loolu duñu déggante bu baax wàññi leen ma télé yi ñu mën a jàkkaarloo lii nag lu si waay mën ñu ngi lay ñaan nga def ko si lu si waay mën xeebuñu 1000 francs xeebuñu 2000 xeebuñu 2500 xeebuñu 5000 lu waay mën rek nga dimbale ñu si jàppale ñu si ñu daal di koy dagale defal ko li nga xamante ne moom mooy scanner am bu mu soxla man moom ku ma di soxla rek teg nga ma problème ndax dootuma amati jàmm ay ko jom nga ñëw si loolu maanaam dañuy wax pare guñu preuve daal preuve ñëw preuve taxaw bu leer na ne boo ko gisee xam ne feebar a ko dab dëgg la waaye ku am hygiène de vie la ku mën a toppatoo boppam la waaye xëy na boo ko fekkee woon ci ay jamono ku neex a bëggoon la yàlla xëy na moo ñëw ak ay mbiram dëgg la waaye boo xoolee ba ci biir daw ngir nit wala bégal nit bokk na ci ndax tension fu mu am dem ba yokk sa bopp loo mënul la wala di stressé wala di maanaam moom si jëmu boppam dëgg la teg naa ko coono bi teg naa ko fautif d'une part am na faute li tax mooy kenn moo jarul di xalaat wala di souffrir wala di sonal sa bopp ba tension di la ci dal kenn jarul ba muy mujj doon feebar xaw ma nag comprendre ngeen fi ma waxee la man dama dul nangu nit di ma teg yenn stress yi di ma teg yenn coono yi di ma teg yenn yi ba mu mën see mujj ci nii dëgg la dinaa téye te yàlla tax dinaa sëy te yàlla tax yàlla moo ñu ko sant mais am na yoo xam te ne dama naan xaru la am na sëy yoo xam ne dëgg la ay xaru naan xaru la dañ ko wax rek te dee sëy boo xam ne amoo jàmm amoo salaam dëgg la door guddeeg bëccëg suba ngoon joxuñu la dundaluñ la yorul la fi la war a yoree loolu sax deuxième la ndax am yàllaa ko yor te nit ku la takk bu sañoon tey yor la waaye yéen ma ne na jiitu considération na ci topp respect mbëggeel bi na ñëw leneen ak leneen mais bu ko defee bu la defalul sax dootoo faale loolu mais yooyu yëpp boo ko manqué nga xam ne du benn boo ci am loolu rek mën na la indil tension dëgg la day feeñ góor ñi nañ jàppale jigéen ñi bëgg na ñoo sëy torop la waaye des fois yàlla nattu la bu la góor gu xam ne saa yoo koy xool bëgg naan eau de javel dëgg la xaru yow nga rek moo lay gën a jege ndax dangay dem ba doo am solution boo ko ñaanee du la may baat yaa ngi xool say njaboot dëgg la da nga naan yàlla bu ma jëloon sax mu doon liggéey dëgg la lu nit ñi di dund la waxuma am réalité la waxuma wax joo xam te xam nga dañ koy waxtaane preuve ngi taxaw mu ngi noonu taxaw xam nga dañ ko waxtaane keroog fi wax rek pour jàngale dara loo xam ne mu ngi noonu maanaam du wàññi suñu ñu waxi kenn bopp vraiment xam nga dañ ko waxtaane keroog mu woote ci télé bi gis nga en direct wax ngi ne carrément man li ngeen di wax ni loolu laay dund woote waat ne tey li ma leen seetaan moo tax ma soulagé wu xam nga tey xamuñu woon lan lañ fekk si moom teg ci di la yónnee ay message yaa ngi am te boobu ba léegi ma waxuma téléphone yi noonu envoyé naa ko partagé naa leen ko donc nag ku si nekk rek yaay da nga koy xoole di sa bopp ay waay xale jigéen ñi bu leen xaru bu leen rey seen mbokk mbaa ngeen naa eau de javel comme ni ko joxee tàmma dem jaru ko xam nga jigéen yàlla moo jëkk a fonk jigéen jigéen moo am saar dëgg la c'est alquranul karim góor ñi amuñu ko fa kon jigéen dafa war a xam importance bi ko yàlla jox ndax jigéen bu jëkkoon buñ ko juree dañuy gas muy dund ñu suul dëgg la yàlla ñëw dindil ñu fi loolu alxuraan tegg ñu loolu ba mu set waaw lu tax ñun ñii ñu waruñu mën a am fulla fayda si suñu bopp dëgg la billaay gis nga fii booy ragal yàlla mi la sàkk dong ngay ragal dëgg la ndax loo nëbbatuwul yàlla waroo ko nëbba doomu aadama dëgg la man sama xol bi dafa jeex dëgg la dafa jeex si bi ma gisee ndaw si dëgg la dégg li mu wax nga xam ne lii ko dal ni mitti na mitti na jëkkër ak abandonné lu muntu xew lii ko dal ni mitti na trop sax te lii dara jaru ko si billaay jaru ko yàlla dafa fonk doomu aadama dëgg la surtout jigéen yàlla dafa am fu mu ko teg dëgg la kon tamit jigéen ñi tam am leen fulla am leen fayda ngeen tegu fi leen yàlla teg dëgg la du question que ne te nangu sëy la dañ ne sëy dëgg la jaamu yàlla mais fan la yàlla bind si alxuraan ne jigéen ñi torturer leen waaw def leen jaam nangu leen lii lu bon lii leen seen jëkkër def fu mu am dëgg la amul fenn fu ko yàlla bind bañ nañ ko ba xutba bi si ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp ñoo si bokk yam kon nag il faut nit ñi góor ñi tam ñu dellu si seen i xel xam ne ne ñun seen i moitié lañ ndax ñun ngeen bind si seen faar lañ ñu jëlee kon nag lu war a mën a booloo la kenn mënul dem bàyyi moroomam nañu yokk yërmande gi si jigéen ñi te jigéen ñi tam ñu xam seen bopp bu baax xam fi ñu teg seen tànk xam li nga xam ne ne mooy seen devoir mu war leen ñu def da te am yoo xam ne nag doo ko nangu di nangul doomu aadama comme man ba mu teg ma feebar yàlla bindu ko feebar nañ waxante dëgg boo xam ne naan sëy dëgg la ñu ngi bëgg nañ sëy mais sëy boo xamante ne maltraitance yi si nekk pour lan la fan la ko yàlla bind tamit nañ waxante dëgg
na góor ñi dimbali leen ñu rek ngeen gën a jàppale xale yi ñu sëy jàppale leen jigéen ñi sëy ndax bëgg nañoo sëy surtout ñii nga xam ne bëgg nañu sëy dëgg toog di leen muñal bu leen ko jële faiblesse dëgg la bu leen ko jële faiblesse ba tax ngay bundu xatal nit ki di ko toroxal di ko maltraité wallahi ku toroxal jigéen di nga ko gis danga koy gis amul sax ma dem ñëw mu ngi noonu dañuy ñaan daal képp koo xamante ne gis nga image bi jàll sa télé mbaa nga gis image bi jàll sa téléphone dañ la koy ñaan si barki weeru koor bii lépp loo xamante ne mën nga ko nga jàppale ñu si ñu jàppale ko ndax tey su fekkoon tey ma demee neen na li mbaa bu fekkoon tey taama dem demee neen na li wala kii demee neen na li duñ ko bàyyi mu dem dañuy génn ñu ñëpp ñu xëti nga ku nekk du fi jóge te yóbbu ko donc li fi mu ñu fekkee la waaye incha allah rabbi dinañ si xar suñu tànk tubay te maa ko wax te incha allah dinaa ko def dinaa ko def wan leen ne def nañ ko incha allah rabbi du sama loxo kese te ñëpp laa si woo pour ku si mën a dugg rek mu dugg si mu dimbali ko mu defal ko si scanner am kii Abdoul Aziz dëgg la di wax Seydou Kane dëgg la nit ku social Seydou dëgg la xakay da siy jot sax ku social koo xamante ne social am nekk si mairie bi dëgg la commencé ko foofu si papaam la woon dëgg la dafa yàgg social ba nga naan lii lan la dëgg la mu ngi dimbali ay doomu aadama te kenn du ko yëg kay man mii des fois ma am ay cas yoo xam ne dama ko mën a traité mos man dara dama koy oo ne ko tonton Sidi mu ne ma naa ma ne ko nangam ak nangam si instant bi du xaar sax ma eggali des fois ñi dee ñëw ne dama bëgg a dem suba nangam wala fenn aw ma paas wala aw ma lii ma fekk ma yoru ma woo Seydou jox ma envoyé ko man daal mu ngi noonu mooy li may wax toujours nee naa fii ku fi wax lépp rek doo fi jóge ndax ñi di baax ba léegi ñu ngi baax ñu ngi dimbali kenn du wax yàlla xam na ko mais dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek waaye itam dañ leen di owaat encore une fois képp koo xamante ne mën nga ñu dimbali si 1000 francs mbaa 2000 xeebuñu dara yónnee leen ñu ko ñu tegee ko boole ko mu ngi noonu même 100 francs sax xeebuñu ko dinañ joxe numéro waaye tamit bu ñu mënee tamit ñu nit ñu daal di jël suñu kël la wala ñu jël suñu dara dem def suñu ket pour fu ñu dugg ba affaire yi ñu ñëw indi ko jaral nañu wax la may dinañ si jàpp incha allah ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen ruq dëgg la kaa yi rek la ñuy xaar dëgg la kaa yi rek la ñuy xaar dañu comme ni nga rek parfois duñu xam fu ñuy aw mais ñoom kaa yu mel ni rek la ñuy xaar te wakaam bëgg nañ dimbali waate dëgg la torop loolu moom wax dëgg fa même ku ñu ko jëlee en charge sax bëgg nañ même ku ñu ko jëlee en charge bëgg nañ ñu jox la nga dem defal ko lépp bëgg nañ loolu bëgg nañ waaye ku ñu jox tamit mënoo ko ku ñu jox ñu jël dem defal ko lu mu bëgg mais daal ñu ngi leen si woo yéen ñëpp bàyyi ñu kenn képp ku si mën 1000 francs wala 2000 wala 500 wala 100 francs xeebuñu dara wala rek ñu jël suñu leket bu ñu xëyee ñu jóg dem si dëkk bi dem woote ñenn ñu indi ça dépend di nga gis léegi bonne volonté yi mu ngi noonu ñu ngi leen si woo jaamu yàlla ñu ngi jaamu dëgg la ñu ngi leen si woo bu baax a baax macha allah ndaxte xam nga ne lii xam nga genre yi mel nii man su ma ko defee pare duma am envie émission parce que li nga yëg sa xol yow doo ko sax mën a doo ko comprendre te doo ko mën a wax mais daal nañ ñaan rek encore une fois góor ñi ñu jàppale waa jigéen ñi ndaxte tey bu taxawee ne la xoolal na ma mel xam nga loolu rek dafa jeexal sama may ak jigéen ñi tam non vraiment njëkke yi jàpp seen jabaru càmmañ ñi di xatal di dóor ñeneen ñi dañuy dóor sa jabaru càmmañ ñeneen ñi dañuy dóor càmmañ lan la yow doo jabaru càmmañ ñu jàmbur ay te 116 82 38 jël ki nekk si ligne bi allo allo May waaw ci loo ne ça va bien ça va man la Binta Thiam Binta ça va ça va ruqu ñaan bi waaw dëgg la kay ñu ngi si nañ si jàmm lii ma sama yaay Marème moomu toog dëgg la mu lay dégg maa ngi lay fay waaw lii ma sama rakk jooma seen fay naa la bu jàmm ça va émission bi dama ko seetaan sama yaram daw barke Serigne Touba dëgg la kuy jigéen boo seetaan ni sa yaram dina daw dëgg la barke Serigne Touba dëgg la léegi dañoo war a xam suñu gëdd dëgg la dañoo war a xam ñooy ñan dëgg la ku jigéen jur sax barke Serigne Touba war a dunde lenn lu jigéen wallaay dëgg la wallaay ba tax na daal moom naa ñun ñii di góor war nañ seetaan sa émission bi seen yaram daw dëgg la billaay wallaay jàppale jigéen ñi bu baax wallaay dëgg la parce que jigéen ñi ak ñoom ñoo far dëgg la kon lépp war naa mën a rafet dëgg la baak Sëñ Tuubaa dama ko seetaan sama yaram bi yëpp a daw dëgg la billaay ñu billaay wallaay instant bi billaay dëgg la vraiment émission bi am na solo trop macha allah naa seetaan léegi macha allah waaw bu baax ñu kontaan bu baax si dëgg bi Binta vraiment comme ni nga ko waxee rek dafa dem de ayca bu ma nee duggaat rek mu duggaat dafa mel ni comme ni nga ko waxee rek xam nga tey ku ko seetaan tey ngay jigéen comme genre comme man mën naa toog télé di seetaan benn cas damay toog damay jooy comme si man lañ ko def wala moom wala dama ko dund ak moom li ñuy def noonu li ma dal noonu loolu moo dal ñu bëri tey ñu toog seen kër di seetaan noonu rek laa ko jàppee donc képp koo xamante ne yaa ngi suivre comme ni nga ko waxee ngir yàlla war a suuli jigéen ñi boo leen xëyee jëleen saytu gi seen yaram kay joo il faut ñuy saytu yaram xam nga lu tax
parce que mën nga am feebar boo xamante ne doo ko yëg doo ko xam nga xëy un bon jour mu éclaté pour yow lu ko indi loolu doy na waar kese sëy yu metti dëgg la problème dëgg la wallaahi stress du leneen stress loolu la rek rek. koy indi Wallaay dëgg la. te la majeure partie jigéen ñi lay doon dëgg la te jigéen dafa doon nit koo xamante ne sag da ko yàgg di rey jigéen moo mën a dund loo xamante ne tey Laa ko te kenn du ko yekkoon ci xam. néeg Billaay néeg dëgg la. fees te du ko wax Du ko wax. Balaa ñuy wax defee fekk ruus na c'est sax trop yaayam tard. xam ko dëgg la c'est maanaam trop jigéen tard. bu boolee wala mu wax rek sës na dëgg la jigéen ñi dañoo mën a sëy te yàlla tax jigéen ñi dañoo mën a muñ lu ñu am ak lu ñu ñàkk kenn xamuñu ko kenn xamul lu leen dara dëgg la am na jigéen ñoo xam ne ku si mel ni sama mag sëykat la ku ko xool war a sëy des fois bu may def ay détails danaa man tu n'as rien compris billaay ci noonu tey ngaa gën a góorgóorlu ñun fi ñu jaar boo ko waxoon bu ñu la ko waxoon tey nga ba àddina te Dëgg pourtant la. borom kër bu ko yàlla bu baax la ko yàlla boole muy xaalis ñu laan mu koy di de passage dëgg la. mais sëy moo mel noonu sëy moo neexul Dëgg la. ndax jigéen bu ñu lay muur ne la demal muñ c'est parce que neexul Dëgg la, bu neexoon tey duñ ne la muñal billaahi dëgg la mu ngi kenn noonu duñu doy kenn na la waar muñal sëy. mu ngi noonu Aïcha yéen itam mën ngeen participer 78 116 82 38 waaye itam numéro bi nga xamante ne nee naa leen boo leen bëggee incha allahu rabbi ngeen daal dañu si yónnee li nga xamante ne moom mooy seen participation si cas bi képp lu waay mën bul xeeb 100 francs bul xeeb fukki dërëm bul xeeb 500 bul xeeb 1000 francs loolu ngi yónnee ñu jël l'essentiel que mooy dañ ko dagale ba am li nga xamante ne dëgër na ñu xool scanner bi ñaata la laaj ñu def ko si bu jëlee sax ñu avance ko pare dox diggantiwaat la si des donc numéro boobu mën ngeen jël numéro bi 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne ku si bëgg jàpp rek si li nga xamante ne moom la ñu am tey muy cas bi nga dimbali ñu si jàpp si envoyé ñu ko si foofu incha allah rabbi dinañ si jot te bu lu si waay envoyé dañ koy bind bu ñu ñëwee fii teg ko si table bi comme na ko waa Sen TV defee numéro nangam envoyé na nangam numéro nangam wala diw envoyé na nangam ba mu leer nañ seeni bët donc mu ngi noonu oo nañ si ñëpp nag bàyyi ñu xale bàyyi ñu mag képp koo xamante ne mën nga ñu dimbali même sa koñ yow mi ngi fa nekk sax jëlal sa leket nga dimbali ñu laagal ñu ne ñu am na télé ba ko fa oote dañ bëgg a yóbbu leen sàngam comme ni ñuy participer xam nga des fois ñu dañuy participer si vie yi comme ni ñu koy defee nii tey lu ñu am indil leen jox leen te dañoo am cas ngeen jàpp si yéen itam rek loolu si mën jàpp ñu jàpp si ku xëy dem sa koñ laaj ku ne sax téeméer wala 1000 francs nga dagale ko indil ñu ko si télé bi ñu boole kax li ñu am ñun itam daal di jàppale ki nga xamante ne moom mooy jigéen koom ñun dañ ko jàppee ne jigéen la koom ñun kon lu waaye am rek si jigéen rek def daal di ko siy def wax dëgg yàlla macha allah ndax gis nga sa may feebar jombul kenn dëgg la billaay jombul kenn taamare ndax nit bul toog ne am naa wér tax na ku feebar sama yoon nekkul ci dëgg la yàlla mooy teggkatu feebar bi te ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko kat suñu borom tegg ci barke alayhi salaatu wasalaam moo tax yow boo amee wér man chaque jour li may wax sama waa kër dama naan bu ma xëyee suba yeewu nekk cëpp sama ñaari tànk yi dara jotuma damay sant yàlla lu si tegu bénéfice la dëgg la lu si tegu bénéfice la kenn yëkkatiwuma kenn tëraluma lu si tegu rek bénéfice la dëgg la moo tax nit boo amee wér da ngay dolli sant yàlla profité si sa wér googu jaamu si yàlla xool ka nga xam ne nag yàlla mu nga teg feebar te yow defaloo yàlla lu tax yàlla tegu la ko de dëgg la moom it deful yàlla lu tax yàlla teg ko dëgg la yàlla mooy borom dogal yi mooy xool li ko neex mu dogal ka te jaam si man dara dëgg la bu la yàlla nattoo nga am koo xamante ne dafa am feebar dëgg la wala bu ñuy def ak yu mel nii surtout que nit ki ñëwal boppam dëgg la ñëwal boppam kenn oowu ko jógee ba Grand Yoff boppam jógee ba Grand Yoff Grand Dakar la jógee ñëw fi ñëw nga teg si sa bët kon nga xamante ne kii taxaw naan melu ma woon nii dëgg la nga xam ne kii am na lu ko metti feebar mu ngi am lu garaaw dëgg la tension des dëgg la te baaxul billaay baaxul kon nag nga la waay lu si waay mën a am lu si waay man bul xeeb fukki dërëm bul xeeb 100 francs bul xeeb téeméer lu waay mën rek ñii liggéey si hôpital itam ñu ngi leen koy dimbali dëgg la ku si mën a jàpp rek nga jàpp si rek ku ñu ko jëlee en charge sax ñu jël weeru jaamu yàlla lañ ne weeru promotion lañ ne ku si bëgg sa promotion gën a yokku mën nga see profité kon nag ñu ngi leen di oo yéen ñëpp lu si waay mën a jàpp rek ak fu waay mën a nekk tam gis kaa yu mel nii tam nga jaamu si yàlla dimbali ko te yàlla rek tax wallaahi yàlla mooy faykat bi te dina fay incha allahu rabbi macha allah mu ngi noonu comme ni ñu koy waxee toujours rek ba léegi rek yéen a ngi si biir émission bi émission Mayna Show comme ni ma koy waxee toujours nee naa saa su nekk rek ak la ñuy waxtaane waaye te dañoo jël thème bi fekk se thème fekkaat ka si kawam wallaahi saa bu ñuy waxtaane dara rek nit ki day gis yow lu gën a garaaw li ngay waxtaane tey jii imaginer ñu laal point moom déggoo nee na démb bi ñuy waxtaan dafa mel ni moom lañ doon waxal nee na émission bi démb moom moo ko moom xam nga kon war nañ xoolaat suñu bopp war nañ defaraat suñu toogaay te kii dégg nga li mu wax démb nee na doo leen def
da leen doon dimbali financièrement doon leen dimbali ak dooleem lu ñu am mu daw jóg dem defal leen lu ñu problème bu ñu am mu daw topp si xew bu ñu am moo leen di taxaw moo leen di jiitu imagine tey loolu am nga feebar am yenn feebar mel nii ñi gisatoo kenn mais tamit am loolu day rey moo ñu wax toujours nee nañ ku la am ay mbokk rek nga am alal ku la am mbokk am alal sa alal feeñ rek nga am say mbokk lépp daal di ñëw ku ne taxaw ne maa mbokk ak yow diw maa la ko wax day na waar soo ñàkkee wala nga nekk ci tolof gisoo gis kenn soo amee yaay mag sama yaay bokk nangam pourtant sama nangam la pourtant sama lii la mbokk bu sori sax dinañ ko lu dëgg la te pourtant amaana bu mu amee am na nooy mel kenn faalewu la kenn lijjantiwu la gis nga nit mu ñàkk sa mbokk la mu feebar sa mbokk la mu am sa mbokk la ndax mbokk alalu yàlla la waaye nit nekk na si circonstance ki mu bokkal sax ndey baay daw ko nit nekk ci circonstance ki nga xam ne mooy borom këram teg ko si faratas yàlla sunna si Muhammad gën koo jege daw ko kaawa mu ngi nii taxaw moo présenté wu vraiment lii dafa ñaaw lii ku góor gi sax tey bu ko gisee tey ñaaw na trop bu nekkoon Sénégal na dem Europe xam naa te loolu si xam naa nag maa ngi jéggalu nag waaye xam naa borom këram a ngi si beneen wetu jigéen di fa galayaabe foo gis wax di nee naa bu nekkee mu ngi Sénégal na gàddaay ki na génn dëkk bi ndax lii moom gàcce wallaay neexul métti na trop góor ñi daal li ngeen di wax daal ñu gën a dimbali jigéen ñi xam nga dañuy wax naan na ma yàlla baal jigéen xelam matul nii weenam sëgge noonu la xelam sëgge dëgg la xam nga loolu kuñ ko wax kon yow bu ñu la waxee wax boobu dëgg la mooy que ne pour yow nga dem complété ko góor complément jigéen la kon tey jii jigéen bu ñëwee sa kër du doon sa soxna rek dina doon sa yaay dina doon sa jigéen ndax yow jigéen moo la jur kon boo fonkee sa waajuru jigéen rek war ngaa mën a fonk sa soxna muy tamit si kaaw ku jigéen ki tamit boo fonkee sa waajur bu góor war ngaa mën a fonk sa borom kër du dëgg moo tax mën a lépp loo gis rek jàppalante la muy ku góor ki muy ku jigéen ki parce que ni mu amee kaay yu mel nii ni la amee tamit si kaay yoo xamante ne góor ñi jigéen ñu leen toroxal te gis nga moom mi te gis nga moom mi kaawam bi tey jii am na ñoo xamante ñu ngi seetaan ñu def kaa bu ko gën a garaaw bu taxawoon fi émission bi kenn du toog ñëppay wàcc dem ñibbi di nga àggali sa émission bi mooy li ma toujours nee naa ak lu mu mënti doon man de wax dëgg yàlla jooma laa àndal gis nga ku toog fii di souffrir baa ngay am la métti baa ngay waat ndax góor barke yoon ci bi da ngay feebar fii ñu bële la jaru ko ngay souffrir dee fi sa njaboot ñàkk sa doom yow misère ndax yàlla mi la sàkk yooyu la ñuy def dama naan léegi lu la yàlla nangu ni teg la ko dëgg la yàlla baax na ba ma mayee borom kër bu baax waaye ba ma mayoon ku sikk dëgg la chaque jour dinañu àtte chaque jour bés bu yàlla def ndax du ma nangu souffrance yéen ko nangu dëgg la pour la yàlla mi la sàkk tegu la ko nit di la ko teg tamit doon na loo xam ne métti na xam nga ne doo jël jigéen ñi duñu ay mbaam xal bu tàng jër jigéen ñi duñu ay mbaam di ko teg si sab loxo jël si sa loxo ndijoor bii yow mi di góor jël ku du xal bu tàng jir daal di ko transféré sa loxo càmmiñ bii xam nga ne góor du ko def kon lu tax ngay jël ku du xal boobu di ko teg si sa loxo jabar pour lan loolu ah te jigéen jur la ñu takk nga takk ko kenn forcé la ko yaa ko gis bëgg nga takk ko waaw téye ko tey soxna bi càmm mi génn léegi sama mag ji ma koy nuyu bu baax de passage moom it gëm boppam liggéey rek lay def nekk ci boppam lu mu am defal boppam sëy te yàlla tax moom li mu wax dafa am lu am solo lu mu wax te bàyyiwuñ si xel ne na jigéen ku mu jur sax yow war ngaa jomb di ko def lu boo xalaatee ne jigéen ñi la indi si àddina kii li mu wax sax xamu ko wax ju rëy la wax mooy boo fonkee sa waajur bu jigéen moom la ñu war toujours nee nañ la tey sa yaay doo nangu ni teg ko di ko dóor a saaga xa bule tey imagine tey yow loolu neexu la nga koy def doomu jàmbur man de yow gis nga may man si télé laa nekk de ñëpp ak may dégg gis nga aaraxee sama doom bu góor bi laa jël siini ñëpp ak may dégg su daan cof siini damay sol baa sol body songa ko xeex raagax moom ba tërie barke rasulillah parce que man lu ma nangu ku ma ko def wala nga def ko sama doom du ma nangu ku ko def doom du ma ko d'accord parce que yow jigéen yaa ko takkal pour lan nga di ko mitita pour lan nga di ko mitita te rawatina nag koo xamante ne dafa ñëw si kër gi yaatal xam nga tey boo demee ko taamarem fekkoo fa taamarem fekkoo fa seet fekkoo fa mama wan boo fekkee si dafa mel ni fekk nga fa waa kër ga yëpp ndax na mu mel a tax mooy li ma la wax nee naa léegi la fi oote ba coupé xam nga mooy li ma la wax gis nga tey jii man du ma gis koo xamante ne ku si mel ni ki fi jógee xam nga tey mënoo nekk ne di la dimbali nit ki financièrement ak sa doole di ko jox nga feebar bu woon la ginnaaw nit ki même bu fekkee ne sax yow joxu la alal sax jox la doole kese
kese baa jox la doole jox la alal kese bu loolu feebaree ñàkk ngor la. war nga ñëw xool ko saytu ko xool ba xam lan moo tax mu tëdd lan moo tax lan mooy problème ba dem hôpital boo si mënul dara am na ñu baax ñu fi nekk fëggal buntu yi man comme ni ma koy defee mais man fëggal loolu buntu la yi gis nga man su ma tong woon ak yow nii nga feebar xuloo bi jeex na feebar mënu ma ko supporter bokku ci dëgg la mënu ma yéene dafa ma yéene kenn lu bon parce que baaxul nee naa yéene teg si la dëgg la day dem di ñëwaat booy dóor si miir bi muy dellu dëgg la moo tax toujours rek del yéene nit lu rafet dëgg la di yéene lu baax soo bëggee am jàmm am conscience bu tranquille toujours del yéene ñëpp ah kay parce que foog nga yéene jàmm xam nga lu tax parce que yow jigéen nga te jigéen ju nekk bu demee si kër waruñu ko wan toogaayam parce que yaa ko wax léegi nee nga su jigéen buñ ko muuree rek bu ñuy jëm dañ ko naan muñal kon laay bu dee kaane war nga koo muñ bu dee daxaa war nga koo muñ bu dee sukkar war nga koo muñ toujours dañuy wax naan jigéen ku muñ da ngay muñ am na ñoo xamante ne tey ñu ngi seen biiri kër nii di sëy actuellement ni may waxee yéen nii ñu ngi seen biiri kër bu ñu xëyee seen taat du laa suuf wallaahi dañuy sa duñ gis sax li ñuy def di bëtt te yow doo gis li nga xamante ne moom la kooku di daj duñ ko gis non am na tey nee naa jigéen kaa boo fi indi tey jii kaa boo fi indi fàtte sa kaa bi nga indi man li ñuy kaa wax boo indi naan fàtte moroomam li ñuy wax naan man sama yaram Dakar la moo yow bàyyi ma man maa ngi nii ki dafa summi di nga sama macca yaram. kaani macca lingom macca daxaar Dëgg la. si sëy mais pourquoi loolu di am si sëy man je me pose la question loolu pour lan mu war a am fan lañ ko binda dëgg la kana jigéen dafa war a ñëw sa kër nga souffrir loo ko fan lañ ko binda man de wax bu dëgg ñu yàlla mayee jigéen kay pour mu mottali la dëgg la nga mottali ko diine mu nga mottali sa diine mu mottali diine dëgg la diine dafa am violence fan la amul yàlla àddina kay si amul diine violence déggoo ñu ne bu kon loxo kër ga jógee war sax naa demal. mën a neex du dëgg Vraiment. kër ga war naa mën a neex nit yi yamuñu mais bu ñu mottalintee rek jàmm day daal di am dëgg la mooy li ñuy wax toujours rek na góor ñi gën a jàppale jigéen ñi si biir kër yi xam nga mooy ni ñu koy waxee damay nuyu waale bu baax a baax képp koo xamante ne góor nga te baax képp koo xamante ne jigéen nga te mën a muñ nekk si kër dañ lay delloo njukkal parce que comme ni ñu koy waxee say yombul li tax bu ñu muuree comme tàmbali nu nga ko waxee li tax bu ñu la naan muñu dina am kaane dina am nàng parce que tey mën nga xëy di ndékki chaque jour suba sa jëkkër xëy ay poosam yëpp bën na boo xëyee mën nga teg la semaine doo ko ndékki loolu bokk na si muñal gi waaw kañ côté yooyu moo waaw tax tey ñu nga wax xëy muñal si sa tey jii nga xëy mais pas amoo ñu tey toog di la loo bundu xamante ne amoo loo sol exemple Non. ñu ne la muñal loolu da nga koy muñ am na loolu jigéen la ñoo mooy xamante le ne vrai sens du mot mu ngi noonu muñal si biir sëy am na ñoo xam jigéen ñoo xamante ne sëy nañ ba nekk si sëy boog ba nii ñu nekkee nii masuñu lekk dërëm seen jëkkër masuñu am yére si seen jëkkër masuñu am dàll seen jëkkër te pourtant ñu ngi toog seen kër ñu ko digg muñ wallaahi. mu ngi noonu moo tax li ñuy wax de am na ñu mën a muñ am na ñu mën a muñ waaye loolu mooy vrai sens du mot muñal nag Gis nga si li biir nga wax, sëy dëgg la. loolu la li nga wax maanaam nit boo koy muñloo muñloo ko war nga koo jox dépense dépense manqué na mu muñal la ko dëgg la war a xotti jot na amoo xott loo ko xotti loo mu muñ te yàlla tax Dëgg la. parce que jot nga war ko jëndal xar te jëndoo. jeegam Dëgg la. jëndoo mu muñ te yàlla tax doom yi war nañoo jàngi amoo moom mu def muñ te yàlla tax waaye bu boolee loolu bëgg ci boole xas bëgg ci boole dóor ay si boole saaga bi wax ju ñaaw tuuma foofu la nitee doy na waar doy na waar doy na waar gis nga macha allah jigéen. tàngoos mu ngi participer macha allah nee na namm nañu plateau bi neex na torop waaye li ñuy waxtaanee am na solo gis nga tey dañoo laal jigéen ñëpp dañu leen laal ak moom mu ngi yoof di seetaan këram fu mu nekk këram fu mu nekk am na ñoo xamante ne moom dafa dégg thème bi ñuy waxtaane mu am ñu mu ooyo pour nga ñëw toog instant bi pour bu te dire yoof gépp ñun la ñuy seetaan donc daal pour wax rek ne toujours li ñuy wax toujours du pour ñun du pour jooma du pour taamareem pour jigéen ñëpp la ñun ñi li ñuy waxtaan dañ siy jàngatalaate ñun bu ñuy waxtaan am na wax yoon da siy génn nga xam ne yow kat lii nekk na si yow nga ne su ma fi jógee tey bàyyi mooy ñi comme ñi di seetaan ku si am noo mel boo demee buñ la yeddee tey lii nekk sa bopp dangay bàyyi donc dañu gën a góorgóorlu rek fu ñu mënti nekk ñu ngi nuyu waa Yoff bu baax a baax waaye itam nuyu waa Ngor nuyu waa Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax ñu ngi nuyu tamit waa Guinée Conakry ak Guinée Bissau ñoom ñëpp dañuy daal di xaar li nga xamante ne moom mooy émission am na si ñoo xamante sax dégguñu sax lu ñuy wax mais émission bi niñ siy doxalee ak suñu manière ak suñuy wax
moo tax ñu toog di seetaan waa Gambie même chose kazalika ñi nga xamante ne aussi ñoo nekkee ba Mbour waa Saly waa Saly Portugal waa Mbour hôtel bu mag ba fa nekk maa ngi leen di ziar 5 étoiles maa ngi leen di ziar baax a baax nee naa léegi yéen maax yéen ñoo fat dama leen diwoo sangoo leen ndax gis naa da ngeen may bësalee foofu sa Mbour maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye itam dañuy def dernière tour table su ko defee rek ñu daal di def tàggoo burul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah ñu daal di àggal li nga xamante ne moom mooy thème bi ba léegi si biir Sukkaru Koor incha allah ayca xanaa di amat contentement rek wax dëgg neex yàlla ci plateau bi waaye di ñaanal jigéen ñi ñu gën a defaru dëgg la ndax tey cas bi présenté wu def naa ne ku mu yeddul wala ku mu yeewul dootoo yeewu ndax souffrance bokk na ci li ko teg waaye ay méttitat yu dul jeex dund na ko cause pour laquelle gis ngeen ni mu mel dëgg la buñ nangu maanaam kenn duñu souffrir loo malgré sëy lu yàlla tudd la te it sëy rek daf ñoo war ndax suñuy yaay dañoo sëyloo ñu waaye am na yoo xamante ni ci biir néegu sëy bu ci commencé dugg rek wax dëgg neex yàlla day metti di ñaan góor ñi ñu jàppale ñu te xam ne ñun sëy rek lañ bëgg dëgg la bëgguñu lu dul loolu jigéen a war a muñ waaye am na yoo xam ne kenn mënu koo muñaale bu kenn nangu yenn souffrance yi nit di la ko teg demal ci waxukaay bi fa war a waxee nga wax ko fa ñu seet solution wala nga dem ci kilifa yi waxtaan wala sa jëkkër sax nag nga am noo waxtaan ak moom bu dëgëree bopp ba dëgër bopp mu leer na li mënul dem nga jël sa propre décision ndax am na yoo xam ne tamit dama naan xaru la l'islam sax digle woo ko loolu laa amoon lu may wax di santaat di gërëm sama borom kër bu baax a baax a baax a baax pandru la yenn yi pandru ñoo fekk bu mu tegu rek nga tegu rek tax su rek sëppoo rek xoj di xaar taabare waaye comme ni ka Xadi kii waxee jooma waxee rek nañ delloo si waat xel yi ñu seet si li ñuy def ñu seet si yàlla parce que base bi yëpp yàlla la ndax nit boo amee iman am na yoo xam ne yu bëri doo si dugg mais jeune su léegi bi il faut mag ñi tam di leen si jàppale bu baax ndax xale yi dañ foog ne mariage ba airtime bala réception ba sabar ga après sëy si jeex na du noonu dëgg la sëy neexul waaye nag amul fenn fu ñu bind na sa jabar boo ko takkee maltraité ka méttital ka toroxal ka amul fenn jigéen buñ koy muñloo si biir sëyam mooy sa jëkkër bu amul yére bu mu la jox muñal su amul dépense bu mu la jox muñal ko mais day fekk jëkkër ji am comportement bu muy comporté woo ak yow ba lu mu ñàkk rek yow di nga ko mën a muñal waaye bu fekkee ne dafa am noo xam ne da nga ko mel ak moom loo ñàkk rek mu muñal la ko day daal di métti kon nag nañ delloo sa waat xel yi xam ne ne seeni yaay lañu seeni sœur lañu seeni àndandoo lañ seeni xarit lañu seeni complice lañu ñu téye mu rafet ku nekk jàpp rek mu rafet goro itam jàppale ñëpp njëkke yi jàppale jabar itam jàpp si góorgóorlu ku nekk bu bayee sa waar rek incha allahu rabbi lépp dina baax waaw di sant sama borom kër Assane woon papa xale yi waaw di sant sama njaboot di sant samay bàjjen waa groupe Juboo ndax ñu ngi leen di bëggee bu baax télé Jama TV ñu ngi leen di bëggee bu baax di sant samay mbokk yëpp daal ku lim juum di jaajëfal DG di jaajëfal téléspectateurs yi ñu doon seetaan lu si dëng ñu xamante ne ay jaam rek lañu di si jub nañu xam ne ne su yàlla suñu borom dëgg la macha allah waaw di baalu ak ñëpp ayca mu ngi noonu dañuy daal di am mbégte man itam toujours ma wax leen ko nee naa mbégte rek la am ak contentement partage ak yéen ñi nga xamante ne mooy plateau bi sama doomu nday joo bàyyi tardé suba bëgg naa boo fu ñëw na nga ñëw boo ñëw dama lay daal lu leer laa suba 3 heures na la fekk ayca daamale tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax macha allah moom itam xam naa dina ñëwaat incha allah lundi bu sooba yàlla ngeen daal di jàkkaarloo moom suba nag ak ginnaaw suba keneen aye ñun suñu plateau dañuy ayeloo dañuy ayeloo taaware incha allah suba mooy ñëw ak ginnaaw suba bu sooba yàlla ñu daal di defaat même chose li ñuy continuer rek mooy li mu ko waxee woon sànq mooy seen émission Sukkaru Koor waaye itam remercier sponsor yëpp yi nga xamante ne ñoo jàppoon ci liggéey bi dolli ma Jamal accessoire Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass ak ki nga xamante ne moom mooy borom Daara Khoudoss cosmétique waaye itam nuyu waa sant yàlla boutique waa Global Textile Assane Fall nuyu aussi ki nga xamante ne ak jaajëfal ñoom ñooy waa Darou Salam Textile fële sa parcelle fële sa Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 fa la ñu nekk maa ngi di jaajëfal bu baax a baax waaye kenn du Assane Fall si man maa ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal te tam di waxaat encore une fois remercier bu baax encore ki nekk si régie bi Mbaye maa ngi koy remercier bu baax a baax remercier sama employé moom tamit di ko ñaanal yaa defal ko jàmm waaye comme ni nga ko waxee woon sànq cas bi nga xamante ne tey moo fi am dañuy ñaan yàlla ñëpp jàpp si xeebuñu dara boo amee 100 francs sax wéefuñu ko boo amee fukki dërëm sax sànniñu ko bëgg nañ lu waaye am bëgg nañ bëgg dimbali rek nga xamante ne moo war a def li nga xamante moom mooy analyse la mu waxati sax scanner bi nañ si jàpp ku si mën a jàpp si ku si ko mën a jël en charge jëlal ñu ko en charge hôpital boo mënti nekk bëgg nañu incha allah rabbi à partir de tey dinañ si xaar li nga xamante ne moom mooy suñu tànk tubay yéen itam boo leen bëggee
jàpp si cas bi bëgg envoyé 1000 francs 500 100 francs 200 xeebuñu dara képp ku ko fi dugal bu ñëwee fii suba fii lañ koy teg faram fàcc ka ba mu leer nañ seen bopp mën ngeen jël numéro boobu 78 116 82 38 78 116 82 38 numéro boobu ngeen di dugal li nga xamante ne moom mooy seen i participation xeebuñu dara wax nañ ko encore une fois maa ngi si insister xeebuñu 100 francs loo am muy sa yéene dugalal ñu ko rek ñu daal di dimbali li nga xamante ne moo fi jógee man itam di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah si seen beneen numéro Mayna Show jërë ngeen jëf